asalaamaaleykum samay mbokk samay soppe samay am di jàmm man la Sylvie nekk fii Espagne plus particulièrement dëkk bi ñuy wax Granada maa doon ñëw def tey benn vidéo bu ndaw aunque j'ai pas l'habitude sax de faire des vidéos mais vidéo bi may def tey c'est une vidéo qui me va droit au cœur vidéo bi nga xam ne c'est en guise de reconnaissance vidéo bi nga xam ne cant ak ngërëm la parce que dama toog fan yële ak ñëpp xam nañ problème yi bi nekk di daw ci àddina bi yëpp maanaam pandémie bi liggéey yi taxaw nañ les situations ont changé ñii am nañu nekk ci situation yu xaw a critique am na ñoo xam ne sant yàlla mu ngi leen di jàppale ba tey ma toog ba ñu ñëw fëgg sama porte bi ma ubbee à ma grande surprise muy association des Mourides de Granada su may wax sax nag sama xol dafay tooy parce que dafa nekk geste boo xam ne dafa sori ci man lu tax mu sori ci man mooy man je suis chrétienne la ñi ma fi nekkal depuis des années xam nañ ko du ma musulman du ma murit ngeen di ay murit yox seen association di def seeni daayra tous les lundis di fixer seeni cotisation ubbi seen social et j'espère que social bi c'était pour yéen ñi nga xam ne yéen murit yi ku am sa problème ñu jàppale la ci mais bon bi problème bi amee ngeen jël seen xaalis jënd seen denrée alimentaire di ko séddale boobu vous avez pensé à moi mu doon loo xam ne ça me va droit au cœur parce que bu leen neexoon ngeen dëgg la naam sénégalaise la ñoo bokk suñu Sénégal mais du ma musulman du ma murit musuma cotiser mais dama toog ba ngeen andi seeni bagage mu bari lool ñoo jox ma ko te da ngeen ma koy jàppale parce que xam ngeen ne man dong maa fi nekk je suis avec mes 2 enfants yi nga xam ne ay xale lañ la plus petite elle a 5 ans mu nekk loo xam ne daf ma marqué billaay daf ma touché parce que nag bëri nañ fi tarixa yëpp a ngi fi diine yëpp a ngi fi mais peut-être da ngeen def loo xam ne man daf ma yegg fa sori sax moo tax nag ma ne dinaa def une petite vidéo pour gërëm leen di leen sant di ñaan yàlla na leen ko yàlla fay que le Seigneur vous le rende au centuple man de wax dëgg fa yàlla gën naa am fit gën naa soulagé wu ndax des fois nag da ngay toog nga tiit surtout si tu es toute seule avec tes enfants sa xel dem nag si dee ndax dee ak dund ñoo ànd mais da ngay xalaat man su ma demee samay doom ku leen di toppatoo man su ma demee samay doom fii début bi ba à la fin kan moo leen di jël en soutien yow en personne ku lay taxaw tey ba nga mën a yegg ci say famille mais gis naa ne jarul may ragal. Je sais que vous me portez dans vos cœurs. Je sais que je fais partie de votre communauté. gis naa lool moo tax nag vidéo bi du sori ndax sama xol fees na maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax merci pour geste bi ngeen def da ngeen koy jëlee lu tuuti mais ci man lu rëy la parce que bu fekkoon koo xam ne musulman la comme yéen garaawul wala murit la dina xam ne da cee bokk mais man dama ci bokkul ci yéen musuma cotiser musuma participer ci seen dara mais lii am seen xel dem ci man dafa nekk lu sori ci man mu yàgg di ma travailler nag bu baax moo tax ma ne dinaa def vidéo bi pour vous remercier kontaan naa trop ci leen ñaanal weeru koor bi ñu dégg mal lépp lu ngeen ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu pandémie bii di dëmbee àddina yàlla nañu ko yàlla teggi le plus rapidement possible maa ngi leen di remercier di leen sant di leen gërëm
te di leen xamal nag geste bi sori na trop ci man billaay sori na trop waaw di leen témoigner nag toute ma gratitude vraiment kontaan naa trop jërëjëf yal na leen yàlla fay te ñu xam ne nag on a une richesse bi nga xam ne Sénégal rek la am mooy dialogue islamo-chrétien waaw man de vraiment wan ngeen ma ko maa leen di gërëm bu baax a baax di leen sant merci beaucoup merci une fois de plus encore merci